nit ki kon mi ngi gëne moroomam ci jikko di ko gëne ci jëf ju baax jom ko ëppale di ko gëne ci num soree lu bon. ci biir loolu dana leen dégtal ni leen ndekkete baatu ragal yàlla bi ñuy wax benn baat la boo xam ni dafa dajale mbooleem jikko yi ñu sant jikko yu rafet yi benn baat la boo xam ni bu xasee nekk ci yow dana dox sa digganteeg mbooleem jikko yu ñaaw yi léegi taqwa bu ñu ko waxee mooy sori yu ñaaw yépp yu rafet yépp yi nga dajale ko di ko jëf mooy topp ndigal yàlla yi ak bàyyi tere yi. ci diir yi ñu noppalu bu ñuy liggéey bu tar boobu diir bi ñu noppalu mu di leen jox ay xikma ay waaraate loo xam dana leen won seen ay bi bopp mooy lu mel ne li ma waxoon léegi rek tomb ay tomb ni bu ngeen xëyatee na ngeen jiital jaamu yàlla teg ci nangoo liggéey def seen naqar muy seen bànneex def seenu coono muy seenu noflaay di wettalikoo ndigal yàlla yi te bañ a wettalikoo jëmm jàppe ndigal yàlla yi muy ab sëriñ te bañ a jàppe aw sant muy ab sëriñ ku nangoo ku bëgg a tedd fii ci àdduna da ngay nangoo liggéey ku bëgg a taxe ëllëg da ngay nangoo jaamu yàlla façon waaraat yi mel noonu ak tomb yu mel noonu ak leen leeral yu gàtt yoo xam ni lu ñu waroon a jàng ci téere yi dir bu yàgg-yàgg mën na ko tomb ci ñetti tomb leeral leen ko am na tomb yu mu daan tomb di wax ni diina ñetti képp la waajib la ak mandóob ak mu baax daal ne xam ngeen lan mooy seen waajib yéena bu ñu ne déedéet mun li leen wàcc lal yi te dem ci der yi ndax ab tëre ngi ci kanam boo xam ne buñ ci àggee day nit ku ne da nga tëdd loo bëggoon a tëdd da nga tëdd it loo bëggul woon a tëdd xam ngeen luy seen mandóob ñu ne ko déedéet mun leen wàññandiku ndam yi ba ñu ne démbale woon bis penc xam ngeen lan mooy seen mu baax ñu ne ko déedéet mun leen dara ju jëkk ji mooy yàlla mi ko xam ci moom dara la muy tere doo ci def dara daray ñaari ji mooy adduna mi ko xam ci moom dara doo ko fàggul dara ngir dara du fi def daray ñetteel ji mooy àllaaxira mi ko xam ci moom dara doo ci def dara ba naw ko ngir dara du fa doy léegi façon waaraate yooyu ak tomb yooyu moom la sëriñ bi soppee woon njàngaleem fop ay téere di tëral bu noppee nag ba mu dugg seeni xol mu yabal leen ñu daal di wéyaat ci liggéey noonu leen daan yare di leen tarqiya ci ñuy takkaay yu mat mooy sellal seeni jikko ak laabal seetal seeni xol ak leeral seeni xel ci seen itte jëpp ñu dajale ko ci yàlla jamono bu ne it mu di leen joxañ tuub ak jëm ci yàlla fab seen lépp jëmale ko ci yàlla ak dëddu àdduna ak rafet ci àdduna ak bëgg ngir jëm yàlla booy bañ ngay bañ ci jëm yàlla ak fab sa xol tëj ko ci xalaat ci mbindeef yàlla saw làmmiñ nga tëj ko ci tudd yàlla say cër nga tëj leen ci topp yàlla ci kaso topp yàlla duñ ko génn loolu nag bu ci nekkee ak ñoom ba loolu jaxasoog seeni xol ba loolu mu leen di giddi jëme not leneen lu dul moom ci ñoom léegi nag mu daal leen di yabal kenn ku ne mu am liggéey bu mu lay liggéeyloo kenn ku ne mu xool la nga gën a war a man ci liggéey mu def loola ko ka mën a jàngale mu jàngale loo ko ka mën a jàngale alxuraan mu jàngale loo ko alxuraan ka mën a jàngale xam-xam mu jàngale loo ko xam-xam ka mën a yor tool yi di liggéey dugub ju bare bari mu féetale ko ci fànn googa lépp delloowaat ci maslaxa jullit ji rek lii mooy dëgg-dëgg ngir mu tam woote ànd ak nag di leen fuglu gu tar ak critique bu tëpparle tarbiya critique bu tëpparle la ci mboolem yëngutu yi ñu yëngutu ak la ñuy tekkiral lu ci wuute ak zahiru sharia mu daal di jàjj ka ko def lu ci wuute ak teggini tasawuf mu daal di jàjj yeete ci ni fii la jàdde yoon wi nii la waaye loolu ku ko ci bañ ci tarbiya sax la ngay def du mën a sotti fokk da ngay jaxasoo ñi ngay tarbiya di xool jiitu leen di jëf ba noppi nag lépp lu ñu saa bu ñu wàccee yoonu lu mu gàtt gàtt lu mu tuutul rek nga leeral ko moo tax sëriñ Saalihu daana wax ni yoonu murit yoonu ñëw leen nu dem la waaye du yoonu dem leen ma ñëw lépp nag mu teg ko ci ak digg doomu ci diggante sharia
attab sharia ak fugluk xaqiqa digg doomu ci diggante ñaar yi benn du ci ëpp benn du ci sarsaaga kon loolu mooy première tarbiya ak sëriñ bi loolu mooy lim woote woon loolu mooy lim daan jàngal murid yi ci njëlbeenam